non ñun dañoo kontaan ndax nag Kër Massar lii musu fi am puisque nañu xam ne CRD bi préoccupation Kër Massar lañ fa doon wax république tey ñoo fi daje président moo jox instruction ñetti ministre toog gouverneur toog chef de service yëpp toog donc li ñuy ñaan rek li ñuy wax fi ñu bind ko ci kayit ba ñu réaliser ko ndax Kër Massar soxla na ko ñun xam nañu li nga xamee ne moo soxla ci Kër Massar tey moom lañ fi doon wax même tey bu ñu invité pour ñu dem Dakar dinañ dem donc maa ngi taxaw ak honorable député ak président association Sall ak président comité d'action pour la rénovation de Kër Massar. tey daal xel dal na pour l'instant. non xel dal na te dañoo kontaan te ñun it duñu wax rek dem parce que ñun dinañ topp li nga xam ne moom la fi doon wax tey ba am ci satisfaction. honorable tey jii ñu tëjee CRD bi yow tamit say kàddu lan lay doon par rapport ak attente yi nga xamante ne. waaw xanaa d'abord di nuyu rek ak di bekki macha allah ci ni li fi xew tey am ci yaakaar bu baax nag li ci des nag moom nañu réaliser rek. waaw liñ fi tënk yëpp surtout ñun Kër Massar village da gis na document bi Aldo tënk ci ak moom président Sidi Paté tënk jox ko ministre bi dañu ñaan yàlla nañ ko réaliser. waaw ñun daal liñ fi wax yëpp bëgg nañu dégg nañu lépp ñun tamit wax nañ suñuy préoccupation mais l'essentiel nañ ko réaliser nañu réaliser li ñu wax yëpp incha allah loolu daal mooy suñu. priorité yi pour yow lan la war a doon tey bi ñu tenir CRD. waaw priorité yi mooy comme li ñu wax rek inondation yi éclairage public bi bon infrastructure yi nga xam ne dafa manqué équipement yi nga xam ne dafa manqué yëpp waaw l'essentiel nag du gaaw mais nag l'essentiel nañ ko réaliser daal voilà. fii ak 3 ans ñu am kayit Kër Massar mënuñoo dalal nit ñi ba pare nekk ci état traditionnel tey ni terrain non immatriculé te li ñu wër di ay titre te léegi état def ne kër gu nekk war naa am bàyyi kon nañu titre Kër Massar ba nga xam ne ku nekk dina mën a am bàyyam. Ça n'a rien à voir avec restructuration loolu aussi bind nañ ko ci document ba jox ko d'accord merci beaucoup. honorable jërëjëf.